Assalamu alaikum suñu mbokk baykat yi dal len ak jamm ci suñu chaîne YouTube Albizia SN. Tay Indoxan Pro lañuy waxtané. Indoxan Pro insecticide la bi nga xamné sax yi moko taxaju. Dina la ar ci xétu sax yépp surtout sax yi nga xamné mom la nasaran bi di wowe Helicoverpa Tuta ak sax bu doy war bobu ñu nan chenille légionnaire. Té li tax mu efficace moy ben traitement da fay réyalé nen bi da fay réyalé yenen stade larvaire yi de ce fait ben traitement ngay am do amat réinfestation ce ben yon lay ray mu jeex Indoxan Pro yombuna jëfëndiko bi tamit jafewut ben sachet bu 4 grammes bi ngay jël def ko ci pompe bu 15 litres Indoxan Pro solution bu efficace la te ñeek bi yomb na trop ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen dig dajé ci yeneen solution.